man kan laa ci war a waxal Aysata wala Miya xam naa ni ñàkkuma la ndax yaa ma jural ay doom fàttewuma ki ñu suul ci Yoff ak sunu Amina namoon naa fo ak moom rëccuma sama sëy ak yow jigéen de ganu la ci suuf ni sa turandoo jikko yu rafet yi ma xam ci yow bu ma fi toogoon di ci wax fii ba suba du jeex maa ngi ñaan jàmm ci yow ñaan Yàlla nangu te yokku la ñaanuma jiital kenn ci yéen guddal fan yow ak sama maam Amina bul fàtte ñaan yim la dénkoon bés boo déggee ni ñibbi naa man de namm naa xetu waañ bi doon xeeñ ci kër gi may yendoo fecca ko way duma la ko nëbb suñu ànd bi bugguma woon mu jeex waaye jàmm ak pexem Yàlla ak ndogalam yow de sama nawle nga duma sa neex ba ma fàtte la yow de sama nawle nga fàttew ma biñ lay muur nga ñëw ci man ñoo ngi doon ñaanam beneen doom bu góor tuddee ko Seydina Muhammad ñu dem aji Maaka fàttew ma bi ñuy njëkk a waxtaan fàttew ma bi ñuy mujjee waxtaan way leen ma Aysata léegi sama raak nga kon dénk naa la yow bokkoo ak ñoom soxna nga na Aysata féete kaw Miya àdduna ko belel jeeri dunya ko meeri meeri dem na rak yaral ma sama maam yal na Yàlla leeral sa yoon di nga gis ku ne xoolal bu baax sa mbégte mooy jàmm Amina woo Miya wala Aysata sant naa leen gërëm naa leen tey ëllëg du añ du reer waaye lu mata sóor la Yàlla def li gën ci yow tàggu naa la Aysata maa ngi lay baalu te di la baal Aysata amal ni sa mag la